Sëriñ Basiiru Mbàkke moom laa doyloo. mbokk yi nekkee ci dëkk bu sell bi di Touba xéewal feeñati na ci Touba Daarul Minan boulangerie pâtisserie Cheikh Mouhamadul Bachir Mbàkke nekk ci Touba Daaru Minam ci mbedd mi ubbi ko ci penku penc mi jëm 28 gérant ba di Serigne Khadim Rassoul Gueye ñoo jëlee ay matériel yu am solo bitim réew ay jumtuwaay yu am qualité dëppoo ak bépp norme bu boulangerie di laaj li ci gën a yéeme cet gu mat sëkk lañu àndal ci seen liggéey mburu yu ñu leen di jagleel poids bu diis gànn lay àndal waaye suñu pâtisserie lépp lu ngeen di soxla ci wàllu gâteau moo xam muy croissants wala brioche wala pain coco pain raisin wala cake bépp xeetu gâteau bu ngeen di yittewoo yéen ñi nga xam ne yéen a amal seeni cérémonie lu mën di doon moo xam muy màggal réception wala ngénte mën ngeen a def seeni commande bépp xeetu gâteau bu ngeen yittewoo ñu defaral leen ko ba mucc ayib livrer leen ko ci weeru koor gi ñu dëkkmal nag ay xéewal yu yaatu lañ leen di jagleel ay ngir gën a jege askan wi daañu leen sampal ay dépôt ci biir quartier yi nekk ci biir dëkk bu sell bi mën ngeen a jokkoo ak gérant bi di Serigne Khadim Rassoul Gueye ci 76 135 35 34 wala 77 212 88. ginnaaw bu ñu ñaanalee Serigne Touba Serigne Sidi Muxtaar Mbàkke mu yàgg fi lool ci ànd ak wér di ñaanal Serigne Muntaxa Mbàkke moom Cheikh Ahmadul Bachir borom Daarul Minam ñi ngi ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba ñu yàgg fi lool ci ànd ak wér. Sëriñ Basiiru Mbàkke moom laa doyloo. oto saa ngi nii oto bi indi woon dëkk ba kër Samba ñaari gare yu toog yi kay ñoom salaamaaleykum kër gaa ngi nii daay ki neex naa woore at bu nu faax da nga naan gëndëng rek ñëw naa de woor weer wu leen waar rek weer fël fanweer fan yi mat sëkk si laa koy woore mel ni mbubb laay nekk doole ju bari tëcc rek mbaa ma tëcc ba ngeen mag ana ngeen waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi leen nuyu yéen ñëpp kenn ku nekk sa tur ak sant man maa leen woolu woon waaw woote bi nag du woote dara lu jàmm ak salaam ñu ngi dugg ci weeru koor mooy weeru Ramadan ñu fas yéene dugg ci bisimilahi rahmaani rahim génne ci alhamdulilahi rabil alamin kër gi nag ñun ñoo ko bokk kii sama soxna la kii sama doom la kii sama jarbaat la Moustapha mi sama jarbaat la bàcci ak soxnaam France lañ jóge chaque année ñoom fi la ñuy worsee kii nag sama gan la waaye gan gu doy waar la ma bëgg nag comme que yàlla dajale nu fi ñun ñëpp ñu jàppoo nekk benn dugg ci koor gi bisimilaay génn ci alhamdulilahi rabbil alamin kenn bañ fee indi lenn ndax kii xam naa ko baax sama jabaat la waaye nii mu toll nii noonu la xel mi toll ma bëgg nag jàmmoo ci biir kër gi ba ñun ñëpp ñu nekk jàmm ak salaam loolu daal moo taxoon ma woo leen woon woo soxna si woo njaboot gi ne leen dinañ waxtaan incha allah. ana waa Tugal. maa ngi jàmm rek. yéen a an seeni walis. ak waxukaay laa bëgg waxukaay. waxukaay bu gëree ma ci wax rek. baax na dégg nañ ko. waaw koor gi de dugg nañ ci moom. waaw jërëjëf góor gi dégg nañ li wax bu baax kàddu yi rafet na trop wax dëgg yàlla ñu ngi koy rafetlu bu baax waaye xam nga ñun nii rek lañu mën a def comme Sénégal lañ am te fee dañ fay wuti rek te réewum nasaraan la dafa xaw a doy waar ba pare dafa xaw a saayre kon ku ko mën daal bu lu toll ni weeru koor ñëwee nga ñëw sa dëkk woor si fii umee si fii dafay rafet loolu moo tax chaque année man ma préféré ñëw umee si fii ba koor gi jeex ñu delluwaat
waaw parce que dëkk bi daal dafa doy waar daal moom waaw defe na waa trop daal comme li nga wax ndax réewu tubaab bi dafa xaw a saay bët dafa war a woor te am na loo xam si ni boo ko dee gis rek mën naa yàq koor jërëjëf ni nga fonke diine noonu yàlla na suñu borom def nga sàmm ko loolu. loolu li nga wax am na solo waaw comme ñii suñuy jarbaat lañ te ñu jógee ba réewum tubaab ñëw woor seeg ñun lu ma rafetlu la daal wax dëgg yàlla rafetlu naa ko lool. waaw incha allah fas naa leen di jàppale. togg li moom fëriñ bi dañ ko wàññi pat bi tey def rek tufee yàpp yu bari lool. allah loolu dinaa ko fàggu moom bu soobee lu bari. waaw xam naa yegg ci biir dal rek mbaa incha allah jàll baax na di jaay. baax na waaw kon maa ngi egg ci biir waajal baax na incha allah baax na man mii ko xam naa maa ngi ñëw yegg jàkka ja. waaw Moussa Ba. waaw yaa ngi doon bind moom kii ci wax ko mi tëdd. waaw kii sa néeg lay tëdd. man tëdd naa moom de. leer ni yaay gën la ba ngaa def boo ñëwee di ko nekk de bokk ma am nekk de. waxtaan leen yéen ñaar. kii waxtaan ak moom. man leer nit bokk ma ko kii sama nijaay toog ma ne yaa ngi ma jox kaas waaw. man bokk maa yóbbu nit tey bokk maa yóbbu nit ëllëg. na leer nañ. xam nga loo bëgg ah bëgg mu ne wow na nga ne koŋ wow na comme. tooy na nooy na yaa ma gañ neel ner yaa ma gañ waay. neel ner laa wax leer. dem ca war a wax sax bala nga ko danga nag ma tàggu dégg li ma wax dégg naa doo woor te bëgg naa ngay nodd def lépp tey woor dégg li ma wax na mujj tey wan mën na laay def léegi neel waaw la déet waaw fu may tëdd ci kaw la ma tëdd suuf. ci biir ngay tëdd yow waaw mën naa ne. mën naa ne